mbokk yi nuyu naa leen monsieur le ministre ñun dañ leen fal ñu tànn leen ngir ngeen utal jiw béykat yi ngeen utal machine u njiikaay béykat yi machine agricole yu doy béykat yi au lieu ngeen def loolu ngeen jël suñu xaalis di si fay ay nervi au lieu ngeen def loolu ngeen jël suñu xaalis di si jënd ay jaasi di si jënd ay fetal di si jënd ay pick-up di si yëpp ay nervi di ko jox di ñuy dal ci kaw sénégalais loolu moo tax ba tey jii nii may wax ak yéen béykat yi nee nañ ana jiw béykat yi nee nañ ana machine yi monsieur le ministre façon politique yooyu bokk na ci li tax 2023 bii li ngeen sooraaleel béykat yi mooy ci 15000 villages yi nekk ci Sénégal 10 058 machine u njiikaay semoir 15000 villages 10 000 semoir maanaam du sax dëkk bu nekk benn ci noir ana xaalis bi jox ngeen ko nervi yi ana xaalis yi jënd ngeen ko jaasi ana xaalis bi ñenn ci yéen waxuma yow de xaw ma ci dara ñenn ci yéen sàcc ko ana xaalis bi président Macky Sall détourné ko loolu moo waral sur 15000 villages 5525 Oussine 15000 villages 15000 villages 2193 Ou Occidental 15000 villages 246 charrettes UCF 15000 villages ñu war leen séddaleel 2023 bii loolu la Macky Sall sóor 797 charrettes fas 15000 villages ñu war leen séddale 2023 bii 606 charrettes mbaam ana matériel bi 606 charrettes mbaam noo koy séddalee 15000 villages lii mooy débat bi ce n'est pas la manipulation des sentiments religieux ethniques et confrériques débat bi mooy lan moo tax Sénégal 2023 15000 villages ñu leen di séddaleel 246 charrettes UCF 15000 villages 606 charrettes mbaam lii mooy débat bi bu ñu jéem a lëndëmal xel yi lan moo waral lii ba pare 606 charrettes mbaam yi sax dañ ko soxoree béykat yi ñu ngi koy xëccoog ñoom effectivement ay béylukat pas ay béykat ay béylukat di ko xëccoog ñoom ay béylukat di xëccoo 15000 villages yi 797 maanaam juróom-ñaari téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari charrette fas ay béylukat ñoo xam ne xamuñu suuf gisuñu suuf dugguñu ci suuf lii mooy le débat monsieur le ministre ana engrais bi monsieur le ministre béykat yi bëgg nañ xam bopp ren bopp bu nekk ñaata kilo jiw certifié la nar a am monsieur le ministre béykat yi nee nañ bëgguñu rënd de bëgguñu soos jiw bu baax bu certifié bu doy la ñu bëgg pas ay tout venant yoo xam ne d'accord pour rënd la pour soos cere jiw la ñu bëgg monsieur le ministre béykat yi ñu ngi gisuñu machine njikaay gisuñu jiw ñu naan déet ñuy sàcc seen suuf effectivement moo tax loi sur la réforme foncière là mais dina yéex a génn parce que suuf c'est un moyen d'enrichissement personnel campagne électorale yu bëri sàccum suufu béykat ak sàmmkat ci lañ koy financé ñu bëri ñi nga xam ne démb la ñu nekk maire amuñu woon sax charrette jékki-jékki am R+10 sàcc suufu béykat ak sàcc suufu sàmmkat donc nañu taxawal béykat yi monsieur le ministre fii kenn du fi yokk benn mandat 3e mandat du fi am moo xam mandat 5 ans moo xam mandat 2 ans moo xam mandat 1 an moo xam mandat 1 minute mandat 1 minute Macky Sall du ko am 2024 lay jeex bu ko xamee mooy jàmmam fii nag ku fi bëgg a waxtaanee nañu yokk mandat na nga nangoo dégg nañu abrégé mandat ku fi bëgg a waxtaanee nañu yokk mandat na nga nangu ñu wax la ne yow sa mandat du egg foog mu leer de Macky Sall du fi am mandat ndaxte du bokk Ousmane Sonko day bokk
Khalifa Sall day bokk Karim Wade day bokk ñëpp ñi nga xam ne dañoo nar a bokk dañuy bokk Macky Sall nag du bokk bu dee loolu moo tax muy jël xaalisu mbéy mi di jënd ay nervi di jënd ay ngànnaay d'accord du fi am mandat jërëjëf